ak taalibe. mu ne li muy xam ne yàlla may na ko ñaan may ko ak taalibe. damaa ñëw këram. dafa ñëw këram. mu yaatal ma def ni comme daf may def na ay yaay Zeyda man nee naa man taalibe Mawlana Cheikh dafu Baay laa. mu ne mu yaatal ko def ko Zeyda mu ne ko man taalibe Mawlana Cheikh al Islam la dafu Baay Ñas la. parce que lu ma leen di firndeel rek benn jour damaa ñëw si guddi. mu ne li muy firndeel rek mooy benn bés dafa ñëw ci guddi. muy dugg xalwa. muy dugg xalwa. na ma Zeyda suba damaa war a dugg xalwa ñaanal ma. ne ko Zeyda suba damaa war a dugg xalwa nga ñaanal ma. ci guddi gi ma ñaan tëdd. ci guddi gi mu ne mu ñaan tëdd. ma gént si mu génnee ci xalwam. mu génnee ci xalwaam. yow mii laa moom fi yaa ma feeñu si gént gi nga ne ma sëriñ bi dafa nekk xalwa am na ñeenti nit yoo xamante ne ñu ngi taxawoon. mu ne benn jaamab yàlla feeñu ko ne ko sëriñ bi dafa. sëriñ bi laa la wax ma gént sëriñ bi génnee ci xalwam ak xaal génn fekk ñu man ak ñeenti nit jigéen. mu ne sëriñ bi la gént mu génnee ci xalwa fekk ñeenti jigéen ak moom. ba mu ñëwee mu ñaanal ñu yàlla duggaat. ba mu ñëwee mu ñaanal leen yàlla duggaat. ci laa ne si wasifa bi ba ñuy wasifa na sëriñ bi xaw ma ku muy ñaanal waaye ñaan gi nangu na. ba muy wasifa mu ne sëriñ bi xaw ma ku muy ñaanal waaye ñaan gi nangu na. ma départ dem Kër Massar nekkoon damay dem Kër Massar mais sax booy génn dina ma fa fekk. mu ne mu départ dem Kër Massar mu ne damay dem Kër Massar waaye sax booy génn dina ma fi fekk. ba ma ñëwee moom yaayam ak yeneen ñeenti nit yu ma gisoon moo ñu taxaw a sàpp julli ñu jiite ñu tàkkusaan. mu ne ba mu ñëwee yaa aji ak yaayam ak yeneen ñetti nit moom moo leen jiite tàkkusaan. kon ñeenti nit ya ma gisoon ci gént gi taxawaan nañ. kon ñeenti nit yam gisoon ci gént gi taxawaan nañ. ma xam ne kon am na may yàlla. mu xam ne kon am na mayu yàlla. may sàkku si taalibe yi. muy sàkku ci taalibe yi. ngeen gën a jàpp sëriñ bi. ñu gën a jàpp sëriñ bi. lépp loo leen ko defar du pertement. lépp luñ ko defar du pertement. parce que imaam am na lum def ci moom. mu ne imaam Hassan am na lum def ci moom. parce que taalibe bu bëggee raw. mu ne taalibe bu bëggee raw. lépp lum am da koy jox sëriñam. lépp lum am na ko jox sëriñam. man de lépp lu ma liggéey sama doom mag sa danaa may sa liggéey bi yeboo nga bàyyi ko ndax yow maanaam si ndaje yi ngay jël sa xaaj joxe. mu ne moom lépp lu mu liggéey doomu magam bi ndax danga naan ko yow sa xaalis bi yëpp si ndaje yi nga koy jox. sant yàlla la. waaye loolu sant yàlla la. parce que loolu day wan ne mbëggeel ci baay amul dayoo. mu ne loolu day wane ne mbëggeel ci baay amul dayoo. te gis nañ xaal bi fi ñëw. te gis nañ xaal bi fi ñëw. sànq ba ma ko jëlee si reportage laa ñëwoon jël si ko parce que rajo Jafla FM laay liggéey. mu ne moom rajo Jafla FM ci lay liggéey dafa ñëwoon pour jël si reportage sëriñ bi. patron def na ma képp koo jëloon tey jii wax dëgg fa yàlla lu fi sëriñ bi wax macha allah da see rafetlu ci waxtaan bi. mu ne patron def na ko képp koo jëloon tey li fi sëriñ bi wax waxtaanu sëriñ bi da koo rafetlu lool. moo lay wax ne sëriñ boo amee sëriñ. moo lay wax ne boo amee sëriñ. te du waxul la na defal lii. te waxul la ne defal lii. kon taalibe bi da ngay fexe góorgóorlu chaque jour lépp loo def rek Baye Niass moo lay gërëm parce que Baye gëmul nalawut mi ngi ñun. mu ne taalibe góorgóorlu lépp loo def rek yow Baye moo lay fay moo lay gërëm. te ñu ngi ñaan yàlla sëriñ bi yal na yàlla yokk ko ci zaahir ak baatin. ñaan yàlla yokk ko ci zaahir ak ci baatin. ba lépp lu ngeen ñàkk ci gàmm gi. ba lépp lu ñàkk ci gàmm gi. yal na leen ko yàlla fulal. yàlla ñu ko yàlla fulal. yal na ànd ak wér gu yaram. yàlla ànd ak wér gu yaram. yal na yàlla yokkute ci zaahir. yal na yàlla yokkute ci zaahir. yokku ci seen maqaama. yokku ci ñu maqaama. jigéen ñi sëy yal na yàlla barkeel seen sëy. jigéen ñi sëy yàlla barkeel seen i sëy. ñu amul borom kër yal na yàlla may borom kër. ñu amul borom kër yàlla may leen borom kër. góor ñi amagul soxna yàlla may leen soxna yi gën ci ñoom. góor yi amagul soxna yàlla may leen soxna yi gën ci ñoom. yàlla barkeel seen yëngatu yëpp. yàlla barkeel seen i yëngatu yëpp. nga xam ne Baye lépp loo ko defal dina la ko fay. nga xam ne Baye Niass lépp loo ko defal dina la ko fay. maay ñaan ci barke maam Alaaji Abdoulaye mi ma meññi. moo jur sama Zeyda maam mu ne mu ngi ñaan ci barke maam Alaaji Abdoulaye mi ko meññi. maay ñaan lépp loo leen fi def ren yal na yàlla yokku leen ko ba mu ne déwén mu ngi ngeen gis ñaan ko. lépp luñ fi def leen yal na yàlla yokkuñu ko ba déwén ñu gis ko. soppee sëriñ bi topp ci sëriñ bi ànd ak moom ñi ngi ñaanal yàlla barkeel seen yëngatu. mu ne soppee sëriñ bi topp ci sëriñ bi ànd ak moom ñi ngi ñaan yàlla barkeel seen i leen di yëngatu. fàttaliwaat sëriñ bi day leen ko gën a jàpp di ko gën a xiir ci seen bopp lépp loolu am bokk leen ko ak moom. mu ne mu ngi ñuy fàttali ñun ñëpp ne nañ gën a jàpp sëriñ bi gën ñoo xiir suñ bopp. wallaahi lépp bu luñ am leen ñu ko bokk defee ko. du ngeen am pertement. mu ne buñ defee loolu du ñu am pertement. te maay ñaan ci barke maam Alaaji Abdoulaye di ko répété waat. mu ne mu ngi ñaanaat ci barke maam Alaaji Abdoulaye di ko yal na répété waat. yàlla yokk leen ci zaahir. yàlla yàlla yokk ñu ci zaahir ci baatin. maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. mu ne mu ngi jéggalu bu baax alhamdulilah. di ñaanal soxnaam yi tamit yàlla barkeel leen barke seen njaboot. di ñaanal ay soxnaam yàlla barkeel leen barkeel seen i njaboot. di ñaanal imam mii mi xam na ko wóolëram la lépp lu ma sonn mu ngi feggoog moom ñi ngi ñaanal yàlla barkeel njabootam. di ñaanal imam si Abdou Karim mi nga xam ne wóolëreem ne lépp lu muy sonn mu ngi feggoog moom ñi ngi ñaanal yàlla barkeel yàggal seen njabootam. taxawaay yàggal fi yaayam tamit. yàlla yokk ko ci zaahir ak baatin. yàggal seen taxawaay yàggal fi way juróom yàlla yokk ko ci zaahir ci ñaanal baatin. borom kër gi ouverture bi mu may sëriñ bi yàlla na ko Baye Niass fay
yàlla yokk ay mbiram. mu ne di ñaaral borom kër gi itam ouverture bu maye xadara beeg sëriñ bi yàlla fay ko yokk ay mbiram. yàlla yàggal fi yaayam ak mboolem ñu ne ci kër gi yàlla nañ gis yokkute ci barke. yàlla yàggal fi waaye juróom yi ak mboolem ñi si kër gi yàlla barkeel leen yokku leen. ñu jéggal bu baax sëriñ bi ci kàddu. ñu ngi jéggalu bu baax sëriñ bi. salaamaaleykum.